أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال الوال واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا bokki alxaqu saabit yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu ne taxawaayu rafet yi di leen ñaan itam aw yiw te di ko sàkku ci yéen ñaan borom bi tabaraka wa taala mu àggal ñu ca bis ba ci jàmm ñu defale ko sëriñ bi ni mu ko bëggee te yàlla nangul ñu ko barkeb Seexul Xadiim xanaa di ndokkeel mbokki julli yëpp nag nga xam ne weer wi moom dëgg yàlla weer la woo xamante ni kuy topp taarix ak cosaan li nga xam ni weer law suñ borom yàgga teral ay waliyu suñ Moustapha Sylla la ñuy àndal ab jataay war a waxtaane insha allah acheikhul qadim wal quran diggante sëriñ bi ak alquranul karim suñ Moustapha xam naa tey ginnaaw defoon nañ présentation démb dañuy bàyyi nu nuyu mbokk yi rek incha allah ñu door jotaay bi incha allah. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi arrahmani arrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin nabiyina alkarim wa ala alihi wa sahbihi dhawi alxuluqi alazim wa radiyallahu an cheikhina ahmad alxadim alladi جعله المولى عز وجل خادما للقرآن العظيم mbokk ñu ngi leen nuyu di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fas yéene àndaat ak kon dil siwaat nañ fii ci jotaay bi fas yéene waxtaani kilifa gu tedd Mawlana Xaadimul Mustafa nafaana allahu bi barakaati fas yéene ko ànd ak Sëriñ Mouhamadul Fadil muy yetaay boo xam ne itam ba mu am solo la ndax waxtaane nit ku baax la waxtaane waliyu waxtaane mujaddid kon sëñ Fallou ñu ngi lay déglu xam naa ngir bañ a guddal ginnaaw dañoo xaw a tardé ñu ànd ak sëñ Fallou di déglu ba xam laaj yi nu mu koy tërale. waaw koy jërëjëf sëriñ Moustapha Sylla ci nuyu bu am solo boobu xam naa laaj bi ñuy tàmbalee incha allah ginnaaw bi ñu xamee ni sëriñ bi moom alquran wooye na ko nu ne tudde na ko nu ne teral na ko nu ne tàgge na ko nu ne wooye na ko docteur wooye na ko wéttal wooye na ko tur wu sell wu ne fonk ko lool waaye bala ñuy dugg ci loolu lépp sëñ Moustapha sëriñ bi de xanaa teel naa mokkal alquran waaye itam bind na alquran waaye mel na ni itam jàngale na ko yooyu daal lañ bëgg nga indi ci leeral ay leeral ci ak njalbeen mel na ni itam yàlla wërsëgale na ko ay wayjur yoo xamante ni ci góor ak jigéen buñ ko mën a waxee noonu ñoom ñëpp dañoo watta alquran waaye doonoon ay jàngalekat ba ci ay maamam. waaw jërëjëf sëñ Fallou yow de daanaka tënk nga waxtaan wi lu ni di def ci alquran rek sëñ Tuubaa def na ko ba def sa loo xam ne moom dong moo ko def mu mel ni kon suñ borom jagleel na ko ci ay jagle yoo xam ne xëy na mu feeñ ci biir waxtaan wi noonu nga ko waxee waajuram wu jigéen dafa wattu alquran waajuram wu góor naka noonu kenn ku nekk itam di kàngam ci alquran waaye doon ay kàngam waaye ju nekk ci famille boo xam ne itam ay kàngam la ci alquran nga xam ne jàngale alquran ak wasaare lislaam ci lañ leen xame nga xam ne waajuram ak waajuram ci wet goo ko mën a jële muy wàllu ndey geeg wàllu waajuru góor caalale goo ci jël rek am kaang ci ginnaawam kaang ngay am ba doo xam fu muy am sëñ bi nag ni ma ko waxee woon lépp lus di def ci alxuraan rek sëñ bi def na ko ñu détaillé ko benn par benn li njëkk mooy jàng alxuraan ba wattu ko sëñ bi wattu na alxuraan wattu bu wér moo tax boo demee ci irwa un nadim
sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana bi muy nettali wattu sëñ bi dafa wax ne summa rajaa ila walidihi wajtahada li nafsihi hatta xafida wa jawwada wa saxaxa min al musaxixina id zaak kon sëñ bi damaa jël irwaa mi mën nga ci am yeneen masaadir wattu na alquran topplu ko am alquran ju rafet mokkal ko itam mokkal gu leer naññ alquran googu nga xam ne moom la defoon ab xaritam ba doon ko wax ne yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu kunta tabibi comme ni nga ko waxe noonu tudde na ko alquran sama soppe sama xarit sama ab docteur ni nga ko junjee léegi bi ngay tàmbali waaye bi mu ko wattoo itam noonu la taxoo woon ak moom nga xam ne alquran moo doon ak wérdam loo xam ne jamono yu ne da koy jàng moo tax boo demee ci xasidaam nga mi ngi naa qiraatul qur'ani saara wirda lii wa nafa anni idaaya torda jàng alquran mujj na nekk sama wérd dàqal na ma itam noon ya waxaat na feneen tamit ne jacaltu kitaaba allahi wirdi wa abtagi bi tartilihi ma shi'tu id saara li abba kon ku taqoon alquran la def ko ak wirdam loolu nag ñiy bind ci moom itam ñu ci bari bind nañ ko mën naa ci jël misaal rek ku ci mel ni al-allaamatu Muhammad Abdullahi ibnu Abdirahman al-Alawi Shinqiti boo demee ci téeréem bi ñuy wax an-Nafahatul Miskin ma nga naa wa kaana muwaadiban ala al-xamsati allati tuslihu al-qalba wa hiya tilawatu al-qur'ani wa xalaa'u al-batni wa qiyaamu al-layli wa tadarru'u waqta as-sahari wa mujalasatu ahli al-xayr ne sëñ bi dafa taxawoon juróomi mbir yi nga xam ne day defar ab xol te yooyu ñooy jàng alquran ak biir bu wéet maanaam bañ a regg ak tamit di julli guddi ak di toroxlu ci waxtu njël ak toog ak ñi ñu baax ñi boo demee tamit ci minan Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngi melal loolu ci sëñ bi mi ngi naa la yaftarru an zikri wa tilawati ana al-layli wa atraf an-nahar sëñ bi daawut deñ di zikkar ak di jàng alquran guddi ak bëccëg ba nga xam ne Shinqiitu sax boo demee ci minax daa wax ne jamono ji sëñ bi da ko doon teqlee diggante julli ak zikkar ak taalif ak liir téere yi ak jàng alquran nee na loolu kullu waxidin min hada lahu waqtun xoos nee na lii yii mu tudd lu ci ne wutal na ko waxtu woo xam ne loola dong lay def laa yashgaluhu anhu shay'un walahu iddatu masaaxifa tuxtamu baada kulli faridatin am na ay kaamil yoo xam ne ginnaaw julli farata gu ne nee na dañ ko daan jàng ba mu jeex wàcce ko waaye sëñ bi itam noonu mu jànge alxuraan ba mokkal ko mel na ni doon nga ko laaj noonu la ko doon mokkalee nan la ko jànge noonu la ko jàngalee itam waaye bu mu demee ba nga xam ne itam jot gi xëy na xaw naa doy waar noonu la ko wéye woon di jàngalee ci weneen anam maanaam ni ki sas kenn ci taalibe yu mag yi mu féete woon jàngale mi ba nga xam ne sax bi muy sanc Jolof boo demee ci Irwa un-Nadim bi ko Cheikh Mouhamadul Amin ad-Dagani di nettali dafa wax ne wa ayyana li taalimi al-Qur'ani cheikha Abdul Rahmani Lo wax ne dafa noomee woon féetale woon mbirum jàngale alquran Sëriñ Abdourahman Lo ci jamono yi nga xam ne ma ngay sanc Jolof te ku ne xam ne Sëriñ Abdourahman Lo mi diggam ak alquran waaye diggam ak lu koy sëñ bi liggéeyloo ak diggam ak ñum ci formé kon sëñ bi jàng na alquran mokkal na ko wasaare na ko itam woo na itam nit ñi ñu jàngal alquran gone yi teel leen a jàngal alquran moo tax boo dem si tazawudu sigaar mi ngi naa yaa ayuha sigaaru la tashtagilu an ilhuda wa bil ulumi ishtagilu fashtagilu bil xifdi wa tilawa wajtanibu majalis ashaqawa yéen ndaw ñi bu leen soxla woo lul ak njub soxla woo leen xam-xam yi soxla woo leen mokkal alquran ak di ko jàng ne kon
ma ngay soññi ñu teel a jàngal gone yi alquran ba sax wane na ne mokkal alquran mu fardu ayn la lum néew néew ci jullit ñi war naa am ñoo xam ne dañuy mokkal alquran moo tax mu ne wa xafduna alqurana mimma ju'ila farda kifayatin ala ma nuqila doonte sax nit ki da koy jàngale di fayu nee na Malik daganal na ko taalimuhu kada wa in bi ujra jawazahu imaamu daaril hijra waaye itam sëñ bi léppam liggéeyal alquran la ni mu melale boppam da nga gis ne xëy na ñi ñëw ci biir waxtaan ci wàllu googu dundam gépp liggéeyal alquran la waxal na ko sax boppam bi xidmatil qur'ani wal xadiisi yaxbutu laa bi zahabin mawruusi boo demee ci irwa un nadim bu sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana mi ngi melal Jurbel ni mu meloon ci jamonoy sëñ bi mi ngi naa fa soorat al qaryatu amara qaryatin bi masajidiha wa madarisiha al quraniyati wal ilmiya dëkk bi demoon na ba nekkoon dëkk bi gën a dund ci wàlluk ay jàkkaam ak wàlluk daaree alquran ak daaree xam-xam nee na wa musaxfu cheikh yuxtamu fi baabi daarihi kulla yawmin 4 marratayni ba'da as-subhi wa marratan ba'da az-zuhri wa marratan ba'da al-'asr nee na kaamilub sëñ bi dañ koy wàcce ci buntu kër sëñ bi bët bu set ñeenti yoon ñaari yoon ginnaaw jullik suba wenn yoon ginnaaw jullik tisbaar wenn yoon ginnaaw jullik takkusaan jullik àjjuma nag moom nee na guddik àjjuma nee na juróom-ñaari yoon lañ ko daan wàcce wa fii laylatil jumaati 7 marrat te bokkut ak nag yi nga xam ne dañ koy bindulu ndax sëñ Mouhamadou Lamine Diop wax na ci irwa fii ma toll nii boo ko demee da gis mu naan kaang mu ne kaang moo xam ne sa loxo rafetoon na da nga daan bind ab kaamil boo xam ne men yow rek yaa koy bind nga xam ne du am ay weer mukk lu ne ay téeméeri kaamil bind nañ ko ci mbindi loxo te loolu bokkut ak li ñuy jëndee ci imprimerie yi sëñ Mouhamadou Lamine Diop nee na xam na benn bis boo xam ne jënd nañ juróom-ñetti téeméeri kaamil ci imprimerie yi wenn yoon te ci benn commerçant juróom-ñetti téeméeri kaamil te loolu bokkut ak téere xam-xam yi nga xam ne côté bu ne ñu ngi fay jóge léeg-léeg ñu bind ko mbindum loxo wala ñu bind ko mbindum machine kon sëñ bi alquran moom daanaka dundam gépp mën nañ ne alquran la woon ba nga xam ne sëñ Mamadou Lamine Diop boo seetloo di sëñ bi daan binduloo alquran ak ni mu ko fonki woon am na misaal mu yéeme moom ci misaal nee na am na bis bokk na ci li nga xam ne ñii gis nañ bokk na ci yi gën a yéeme ci ñi nga xam ne ñii gis nañ ko nee na am na bis ci ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru koor sëñ bi boole ñu ci atum 1342 ñun ñi nga xam ne ñoo doon bind foofu bindkat yi nga xam ne ñoom la seen loxo rafet mu génneel ñu saqub kayit ne xam ngeen lu ma bëgg ci yéena ñu ne ko déedéet mu ne dama bëgg de ci sama saqub kayit bii ngeen bind ci ab kaamil dama ciy bëgg ab kaamil te buñ ma wax nag ne weer waa ngi nii lu dul nee ngeen ma kaamil baa ngi nii ndax da ngeen ko def nee na nu ne ko waaw mu ne jël leen nee na ñu jël ko séddale ko nag séddoo ko am na ci ñun ñoo xam ne dañuy jël ñaari isib bind ko am na ci ñoo xam ne dañuy jël ñaari isib bind ko defar ko topp ko ci benn bis am ñoo xam ne itam danañ bind ñaari isib ci yax bi nii waaye kaneen moo leen di maasal nee na ñu teqali ko ci loolu ci yooru bisu ñaar fukk fan ak juróom benn ci weeru koor kenn ku nekk ne xam nga ñaata xët wu ne ñaata kayit ñaata bind nga ca war a bind kenn ku nekk xam nga xët wu ne ñaata bind nga ca war a bind ak baat ba nga xam ne fa nga war a taxawee ak baat bi nga xam ne foo fa taxawee sa morom baat ba ci topp fa la war a tàmbalee te doo yokk doo wàññi te it nag amul wenn xët amul fenn foo xam ne itam war nga fa bàyyi espace boo xam ne dara du fa ne nee na kaamil bi mat na ñu bind ko jox ko sëñ bi amul leen lu ko ca naqari aw bind gënta diis weneen bind aw bind itam gënta diis weneen bind gënta sew weneen bind sëñ bi nag sant yàlla ndax kaamil boo xam ne da nga koy bind lu kenn ku nekk jël ci ab sëq xam baat ba nga xam ne fa lay yem ak baat ba nga xam ne sa morom fa lay war a tàmbalee te kenn du bàyyi espace fenn kaamil ba ñëw mate noonu ci diggante bu gàtt nii nee na bi ñu ko jébbalee sëñ bi ne ndax mas ngeen a dégg koo xam ne bindulu na ab kaamil ci ñetti fan ñu ne ko déedéet mu daal di sant yàlla kon sëñ bi xol bi jëppam da cee defoon alxuraan waaye taalibe yi ko waroon itam ñu bëree bëri da leen doon liggéeyloo ci alxuraan ñëwaat ci beneen balaa gën a gudd. macha allah Cheikh Mouhamed Moustapha Sylla ci
leeral yu am solo yii nga tàmbalee yàlla may ñu àggale ci jàmm macha allah wax dëgg yàlla sëñ Moustapha sëriñ bi ak alxuraan ginnaaw mokkal ga jàng ga jàngale ga santaane ñu di ko jàng soññ nit ñi ci jàng yi sëñ Moustapha sëriñ bi itam dafa mel ne dafa soññee woon ci alxuraan nga jéem a xam la muy wax te boo ko xamee nga di ko jëfe dafa soññee woon ci alxuraan ñu dëgmal ko te bañ ko woon ginnaaw ci téere bi ñu tuddee Hamad Suleyma tudd na ko fa urwatul wusta di wax ni ku ci jàpp mooy am ak texe tudd na ko xablul matin wooye na ko tur yu ne daal ba waaye soññee ci ñu jëfe alquran loolu itam yan leeral nañ ci indi insha allah. jërëjëf Cheikh Sëriñ Mouhamadul Fadel waaw sëñ bi de noonu mu soññee ñuy jàng alquran wax ne kullu muridin bi yaluuzu fal widim tilawatan li xëyri dikrin qad rusim bépp murid boo xam ne maay sab sëriñ na nga saxal jàng alquran wax tamit ne walaazimu tilawata alqurani fi lleyli wa nahaari bil imkaani taqoo leen a jàng alquran guddeeg bëccëg wax tamit ne arim tilawatan li zal kitaabi walaw salaasatan min al ahzaabi na nga saxal jàng téere boobu doonte sax ñetti isib rek ngay jàng par bis te bul def ni ñeen ci ñuy jàng xam-xam di def nga xam ne dañ koy tongu wax tamit ne koonu mujaddidiina lil imaani fa taqra'u alqur'ana bil idmaani da ngeen jàngal alquran te di ko saxal di leen beesal seen ngëm di jàngal alquran te di ko saxal wax ni ku bëgg a yéegi suñu borom na wut ab sëriñ tey jàng saar yi wa man araada al qurba min rabbil wara falyatluban cheikhan wa yatlu suwara kon soññee na jàng alquran ci béréb yu bokkul yoo xam ne moom rek boo séeman mën nga caa yàgg waaye noonu nga ko waxee itam noonu la soññee kuy jéem a xam li ci alquran te di ko jëfe soññee na kuy settantal alquran ba xam maanaay boo demee ci masaalik mi ngi naa wa faddalu qillataha bil fahmi min kasratiha bi gayri fahmin idtain ñaar borom xam yi la ñu gënal moom mooy nga jàng lu néew te xam la muy wax moom lañ gën a bëgg ci nga jàng lu bari te fekk déggoo ko wax na ne itam ne wa afdalu dhikri kitaabullahi maa tadabburi wal intibaahi boo dem xeet zikr yi bi ci gën mooy alquran waaye nag ànd ak settantal ak yeewu xam li muy wax wa ayatun waxidatun tudubbirat fiiha tafuuqu xatmatan minhu xalaq benn aaya boo xam ne dañ ko settantal moo gën kaamil boo xam ne wàcce nga ko te settantaloo ko ba xam la nga xam ne moom lay wax waxaat na itam ca mañ moo ba ne man qara alquran bi tadabburi jamaa ma qad farraqu fi zuhri ku jàng alquran te settantal ko mboolem la ñu dajale woon ci téere yi yow dajale nga la ñu teqali ci téere yi yow dajale nga loola wax na itam ne fa man yurid qultu fa man yurid rida arrahmani fal yusbitan tadabbur alqurani wax naa ni koo xam ne da ngaa bëgg ngërëmul suñu borom na nga saxal jàng alquran kon sëñ bi soññee na ba tey ku jéem a xam lan moo ni ci alquran waaye itam noonu la soññee tamit ku jàpp ci alquran ak sunna te jëfe ko nee na kon sëñ bi noonu mu jàppe woon ci alquran noonu la ci jàppaloo soññ itam taalibe yi ñuy jëfe li ci alquran ak ci sunna moo ne woon banaytu taati bi itibaa'i bi dhikri wa sunnati wal ijmaa'i mu topp moom maa ngi ko teg ci topp alquran ak sunna ak li nga xam ne borom xam ne dañ ciy dëppoo billahi duumu fi i'tisaamin wa amalu bima bihi jaa al aminu al aadalu kon soññi na taalibe ñu jàpp ci li nga xam ne moom la yonent bi indi mooy li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala wàcce bima bihi qad jaana min alkitab tamassaku bil hadith wa sawab li nga xam ne moom la yonent bi indi ci alquran ak ci hadith nee na jàpp leen ci loolu hadi tariqati
هذه طريقتي وفيها ألمع طرائق القوم الذين جمعوا loolu mooy yoon Sëñ Tuubaa toujours jàpp ci alxuraan ak sunna ci loolu rek la mos a woo taalibe bi mosu leen a woo ci leneen nee na xayrul fiaali maa udiima wa waqaa fi sunnati almuxtaari xaytu maa waqaa li gën ci jëf yi mooy jëf joo xam ne jamono yi nit ki da koy def tamu dëppoog sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam yaqbalu rabbuna fiaalan uxidat minha wa in lam tamma minha nubidat kon sun borom la muy nangu mooy loo xam ne dañ ko caa jële bu fekkee jëlee su ko foofee du ko nangu dañ koy sànni moo tax mu doon wax naa yaa ayyuha nnaasu ubudu rabbakum bima bihi xayrul wara jaakum yéen nit ñi jaamu leen yàlla ci li nga xam ne moom la leen yonent bi indil huwa alladi man iktafa bihi wasal li rabbihi wa man ganiya anhu fasal ndax loolu rek mooy li nga xam ne ku ko doyloo da nga àgg suñu borom subhanahu wa taala waaye képp ku ne ci leneen doylu walis loolu la nga doyloo li képp koo xam ne doylu nga walis li nga xam ne moom la yonent bi indi nee na yow doo àgg da nga dog aleykum bima bihi rasulu jaa wa fi daaka rida wasulu maa ngi leen dénk li nga xam ne moom la yonent bi indi bi ibtidaan billadi nuqulu jaat bihi wa ma bihil maqulu jaay leen ay biddaa wala ak biddaawu jënde ko li nga xam ne moo ñëw ci alquran ak sunna nee na walazim alkitaba walgarraa wa faariq albidaa wal ahwaa nee na nga na nga taqoog alquran ak sunna te teqali koog biddaa yi ak bànneex yi kon moom ci boppam ci loolu la ne woon waaye tamit ci la nekkloo woon taalibe yi sëriñ bi ku ko xam-xam ne ci alxuraan sunna képp la mas a jàpp mësta ne ci leneen lu loolu moo ne woon waxara li an i'tisaaman bil kitaab wa bi hadiisil Mustafa huwa sawaab leer na ma nañ ñi ne jàpp ci alquran ak ci hadis loola rek mooy ak njub loola itam moom la wax ne ci lay wommat ay taalibeem ci lay wommat ñi nga xam ne ñoom lay wommat nee na qur'anu rabbiya la abghi bihi badala bihi aquudu ila rabbil waral ulama kon borom xam-xam yi mi ngi leen di wommat ci alquran wa huwa alkitabu alladi la rayba fihi hudan li kulli man yabtaghi darran yuri wa kama mooy téere bi nga xam ne amul sikk sàkk ne ak njub ma nga ca wa huwa alhuda wasiratu almustaqimu wa huwa alhuda wasiratu almustaqimu lana tuuba li shaxsin bihi qad kaana mu'tasima nee na mooy njub gi mooy yoon wu jub bi texe ñeel na jëmm joo xam ne jàpp na ci alquran nee na fa huwa sabilu alladi ma fihi min iwajin li sairin lilladi qad awjadan niama mooy yoon wi nga xam ne genn dëng-dëng nekku ci képp kuy dox daal jëm ci yàlla bi nga xam ne moo amal xéewal yi alquran yoon wu jub la boo xam ne amut fenn fu mu dëng amrun wa nahyun wa waadun kal waidi maan qad usbitat fihi irshadan liman fahima nee na ndiglee ngi ci teree ngi ci tëkkoo ngi ci digee itam mi ngi ci yooyu yëpp saxal nañ ko ci alxuraan ngir jubal ki nga xam ne dégg na ko kon sëñ bi moom ci boppam ci alxuraan la jàppoon waaye ci la jàppaloo itam ñi ko topp moom la wax ne itam ci lay wommat ñi ko topp kon naka jekk jamono yi nit ki seet li nga xam ne naqlu muy alxuraan sunna moo ko indi mu di ko jëfe loolu la sëñ bi woote moo tax mu doon wax ne laa tuhmil al awqaata yaa dal aqli fi batinin wa amal bi ma fi naqli say waxtu bu ko sànk yow mi nga xam ne am ngam xel moo xam ci batin la wala ci fii batin wala bul sànk say waxtu ci ay caaxaan waaye jëfee li nga xam ne naqlu moo si ñëw naqlu mooy alquran ak sunna kon wax na ci alquran ay njariñ yu baree bari itam
ngir xemmeem loo ko nit ñi ni ki day fekk seytaane day fajak yu bëree bëri da koy seetlu ci xasida sëñ bi yoo xam ne da koy xemmeem loo taalibe yi di wax tamit xéewal yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala defal na ko ci alquran bokk na ci loolu qiraatul qur'ani amnun min la'in wa min shaqawatin wa min makri la'in boo demee ci iqra wa rabbuka al akram ñu ngi wax ne kuy jàngal alquran seytaane du la mënal dara maanaam da nga am sécurité ba seytaane du la mën a jekku waaye da nga mucc ci ak texee di pexem seytaane da nga ci mucc boo demee ci majmuwa ba tamit mi ngi naan inna tilawata alqur'ani mimma yaj'alu laka xijaban bayna taali wa bayna a'daa illahi taala jàng alquran bokk na ci li nga xam ne day def sa kiiraange day yiir diggante kii jàng alquran ak diggante nooni sun borom subhanahu wa taala wax na itam ne ribxu alladi yadlu alkitaaba ribxu man yaduumu daa saadatin ma al aman bénéfice ki nga xam ne mooy jàng alquran mooy bénéfice koo xam ne jamono wi ne rek ci texe lay ne jamono wi ne rek day sax di boromuk texe ànd ak kóolute ba àjjana ilal jinaan doona rey bi nil kitaab yaquudu man laazamahu bila itab te alquran képp koo xam ne taxoo nga ak moom dana la wommat kon mooy téere boobu nga xam ne waxoon na ne adduna ak àllaaxira ci la yaakaar yërmande ci téere boobu ci la yaakaar yërmande ci la yaakaar tamit mucc adduna ak àllaaxira kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi moom la wax tamit ne mooy téere bi nga xam ne jàngoro ju ne mën na koo faj nee na huwa shifa min kulli daa liman alayhi tamada foo man abahu torida daa xasratin wa nadami képp koo xam daal sukkandiku nga ci alquran mën na laa faj ci jàngoro ju mën a doon ba nga xam ne itam bokk na ci li nga xam ne daana ko faral di jàng ci ay béréb ba nga xam ne sax nettali nañ ne bi Maam Mor Anta Sali tollee ci di génn àdduna jàng na fa ab kaamil ba dema ci irwa mi ngi nettali nee na wa sami'tu cheikha yaqul innahu lamma ihtadara alwalidu jalasa inda ra'sihi wa xatama alqur'ana yawma al-ithnayn wa tuwuffiya yawma thulatha nee na dafa bi nga xamee ne sëñ bi toll na ci di génn àdduna nee na toog na fa bopp ba daal di wàcce alquran bisub altine mu faatu bisub talaata ba nga xam ne sax ñi nga xam ne sax dañuy ne ci leneen loo xam ne bokkut ak alxuraan di wax ne loolu moo gën alxuraan sax ñooñu sëñ bi wan na leen ne dañoo juum nee na wa baadu man tasawwafu wa zaamu bi anna ma hum fihi minhu a'zamu wa dalika dalilu zawrun wa kadib qad garrahum iblisu fihi faqtarib nee na ñi nga xam ne dañoo wax ne dañoo ne ci tasawuf di woote woone la ñu nekk moo gën a màgg alxuraan nee na loola dalil boobu di aw nar la loolu seytaan yi moo leen nax alxuraan jooju nga xam ne moom la wax ne mooy maddatu kulli ilm man qara alquran waaw kon sëñ Fallou ñu taxawandi fii ba xam ndax dana amaat yeneen laajam dé waaw koy jërëjëf sëñ Moustapha ci leeral yu am solo yooyu bi ginnaaw jëfe alquran ak soññee ci jëfe ko ginnaaw mokkal alquran ak woo taalibe yi ci ñu mokkal ko ginnaaw jàng alquran ak soññee ci saxal jàng alquran sëriñ bi itam mel na ni noonu mu ko soññee ci wet googu noonu itam la daan jëflante ak ñi nga xam ne dañoo mokkal alquran képp ku mokkal alquran boo ñëwee ci moom mu jox la wàccuwaay waaye daan la teral waaye àgg na ci luñ ko jox lu dul ab kaamil du ko jël sëñ Moustapha foofu itam bëgg nañ nga gën ñu cee yaatalal àgg na itam di wax moom sëriñ bi ni alquran am na maanaam bi muy critiqué yenn yi nga xam ni ñuy wax ne ay mutasawif lañ dañ koy def di indi ay werd wala ay nangam di wan ni moo ëpp doole alquran sëñ bi loolu itam leeral na ci ni loolu ak waru la xam naa loolu bëgg nañ nga yaatalal ñu ci ñaari laaj yooyu incha allah ni ki ni nga yaatale ci laaj yi am na naaru gànnaar sax boo xam da doon wax ni moom dootul banque ngir sëriñ bi moom saa bu naree banque day dem ci sëriñ bi ndax sëriñ bi saa boo ko yitee ab kaamil mu jox la loo xamante ni moom da nga ca mën a jàpp lu yàgg loolu itam bëgg nañ nga leeralal ñu. waaw kon mu mel ni sëñ Fallou dafa am jafe-jafe connexion mel na ni xam naa kon ñu woy ci tomb buñ tolloon rek muy ndax sëñ bi daana soññi taalibe yi ñu jéem a xam lu
maanay alquran loolu nag xam naa danañ yóbbu ci wax ji nga xam ne dafa siiw ñu ne sëñ bi doon tere ku firi alquran te loolu moom ni ñu ko nettalee ak li wér du benn wax ja na ko borom xam ya ko nettalee nañ ko nettalee ak ni ko ñu bari waxi bokkut maanaam mi ngi ko jëmale woon ci koo xam ne day firi alquran te mënu koo firi foofu la wax ji jëmoon waaye jëmutoon ci tere ku firi alquran ci boppam bal sax boo demee ci mbindi sëñ bi da ngay gis ne day soññee yéem a xam alquran boo demee ci tazawudu shubbaan da lay wax ne yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal faqaddimu al-aqaa'id sunniya mujarradatin an firan wa mirya dema dem ba ne wa baadaha la budda min alaati lil baxsi fi lxadisi wal ayaati maanaam boo jàngee aqida jàng fiq jàng tasawuf gannaaw bi nag munoo ñàkk a jàng ay jumtukaay yoo xam ne dana la may nga mën a gëstu ci xadis ak ci aaya yi kon kuy wax lii di ko jàng di ci soññ ndaw ñi maanaam ndaw ñi jàng loo xam ne dana leen tax ñu mën a gëstu ci xadis ak alquran bind ko ci ay téeréem te gisuñu mu bind lu wuuteeg loolu fenn wala wax ju wér ju wuuteeg moom ku koy askan na mooy wax ne day te buñ firi alquran loola njuumte la romb nañ léegi ay bayit yu bari muy soññee ko seetantal alquran dem ba ne waayatun waaxidatun tudubbirat fiiha tafawaqu xatmatan minhu xalat benn aaya boo xam dañ ko seetantal moo kawe kaamil bu ñu wàccee te seetantal googee amu ci kon defe naa ne di wax ne moo ko doon tere day xaw a doy waar te it sëñ bi cam puy teewoon la mbirum tafsir ak denc téere yi tafsir am na sax benn tafsirul Jalaalayni boo xam ne gis nañ ko boo xam ne sëñ bi moo bind genn wàllu tafsir ba genn wàll ga ca des sëñ Mbàkke bu sa bind ko te téereb tafsir la ñenn ci taalibe yu mag yi itam ku ci mel ni sëriñ Muhammad Dem firi na alquran ci luxa ci wolof moom la tudde Mawrudu Zamaan fi tafsir alquran moom sëñ bi ci ay yu bëree bëri tafsir la ko dajeel nañ ko sax ci yenn mañ moo ay kon boo demee sax ci Minanul Baaqil Qadiim bu Cheikh Mouhamadul Bachir da ngay gis sëñ Basiru naa amma alquran wal xadis wa huwa wiaauhuma wa xazinatu asrarihima wa manbau ulumihima itqaanan wa tafsiran gis ne kon alquran ak xadis sëñ Tuubaa moo doon seen ndab seeni mbóot moo ko dencoon mooy balluwaayi xam-xami alquran ak xam-xami xadis ci wàllu xereñ ak ci wàllu tafsir kon sëñ bi mu fassir la woon moom ci boppam waaye soññi ndaw ñi tamit ci wàllu tafsir boo demee ci masaalik sax toxal na lu mel noonu ci Daymaani yi nee na wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi wa baadahu tafsiru lil qur'ani summa alxadiisu qaalahu Daymaani kon soññee jàng tafsir ak yéem a xam maanay alquran ak luy tax nga mën koo xam moom ci boppam muy mufassir ñeen ci ay taalibeem doon ko waa këram tamit ñi nga xam ne ay ci njabootam lañ bokk jafe na nga dem ci kër genn kilifa wala nga gëstu ak kàggoom dafay koo fa téere tafsir kon loolu xam naa ne njuumte lay doon. waaw sëñ bi day sëñ Fallou alxuraan moom fu mu ko tegoon amul leen lu mu fa teg ñooñu alxuraan itam fu mu leen tegan rëy na ba nga xam sax mel na nettali nañ ci yenn kilifa yi nga xam ne ñooy ñeen alxuraan ñu fa daan dem da leen daan wax ne antum ahlullahi wa xassatu lu gone tuuti tuuti itam boo xasee fa mokkal alxuraan ci bëtub sëñ bi moom yow mag nga fi moom ku mel noonu nag nga xam ne alxuraan mooy léppam jamono yu ne jàngal alxuraan ak bindalu ko ci la masane ba ni mu fi jógee ba bi muy waaj a fàddu
am na kaamil boo xam ne am naa sax menn maam moo xam ne bokkoon nañ see ñoom ko doon binduloo te kera bañ ko koy jox nee na bu ñu ko joxutoon duutuñu ko gisaat kon noonu ko Cheikh Mouhamadul Amid Diop Dagana waxee woon rek ci ginnaaw defe naa doy na ku ko xalaat te seetantal ko da nga xam ne fa mu tegoon alxuraan tegu foon dara ba tax bëggam googu nit ñi dañ koo xamoon ba ñu bare ba itam di ko dabu xëy na mën nga ko jox xaalis mu bañ a jël waaye alxuraan moom boo ko taal mu jël ko ndax mooy seet ab xolam bu dee beneen laaj bi itam defe naa jotoon naa ci jaar léegi mooy ñi nga xam ne dañuy ne ci ay mbir di tuddoo tasawuf ba ci suñ jamono ji sax léeg-léeg nga dégg ko koy wax xasida yee gën alxuraan nangam ak nangam ñooñu sëñ bi teeloon na leen a raddu ne wa baadu man tasawafu wa zaamu bi anna ma hum fihi minhu acdamu fa dalika dalilu zawrun wa kadib ñi nga xam ne dañoo wax ne dañoo ne ci tasawuf def lew maanaam wax ne la ñu nekk moo gën a màgg alxuraan nee na seen dalil boobu day aw nar la seytaane rek moo leen nax ndax alxuraan moom lu ko gën a màgg mënta am ndax afdalu dikri kitaabullahi wala xeeti dikkar yi alxuraan moo ci gën nga xam ne àgg na ci képp koo xam ne topp nga ko mu ne la na nga saxal jàng alxuraan guddeeg bëccëg fi layli wan nahaari kooku nag defe naa ne fa mu àgg ci alxuraan tey yàlla jox na ko ci ay may nag yoo xam ne moom ku ko xalaat da nga ko xam na fi ne boo seetloo fi ne kaamil yi ñu bind ak loxo boo ko seetloo yi nga xam ne ay sénégalais ko bind ci seen loxo boobu xoolal ñu bëree bari da ngay gis ne rek ñu bëree bari ci daaraam lañ génne wala daara yi taalibeem alxuraan itam def nañ ci liggéey bu rëy rëy boo xam ne Tuubaa rek fi ne xool ko ñaata jàkkaa fa ne boo ko doon wàññi foog naa da nga sonn yaakaar naa dëkk bu ko ëpp ay jàkk boo ko doon wër boo muy doo ko gis Jurbel noonu Jurbel itam gisoo alxuraan nam xamal foo dem ci kii rek dangay gis ne ay kàng la ñuy génne yoo xam ne duñu jeex boole formation boo xam ne bu yéeme yéeme la kon alxuraan moom am na lu ko ci suñu borom may loo xam ne néexut a jot kon daal sëñ bi ci gàttal alxuraan moom muy jàng ga wala mokkal wala saxoo ko wala digle ñi ñi jàng ko wala di ko tafsir wala di ko tafsirlu wala di ko di soñ ñi ñi jëfe ko lu si def ci alxuraan daal sëñ bi def na ko la ma waxoon rek laa tahjuran wadluhu ma abada wastanbitan ma chita minhu abada min al ulumi مثل صالح السلف إذ كلهم من لج بحره غرف dee ko jàng saxal ko dee ko jàng bu faw ballulu la neex ci alxuraan ci ay xam-xam comme ni ko nit ñu baax ñu jiitoon daan def ndax ñoom ñëpp ci asalafu saalih ci lëggum géejug alxuraan lañu tànq kon ci tënk daal bayit wii rek boo ko seetantaloon xam ne sëñ bi daanaka alxuraan la jàppalu moom la jàppalu na alxuraan bu wér a wér jàngalu ko bu wér a wér soññi ci nit ñi bu wér a wér yaakaar naa liñ ci jot a wax ci wàllu googu doy na damaa xamul ne sëñ Fall mi ngi ci ligne bi mu def waaye bu fekkee mi ngi ci ligne bi fekkee am na yeneen laaj yu muy laaj xam naa incha allah kon sëñ bi daanaka sopp gi mu sopp alxuraan dañ ko yëg ci wet gu ne ba xasidaam yu bëree bëri da ngay gis ne mu ngi ko tënkee ci ay aaya alxuraan ba sunu borom may ko ci nag mayu boppam ma xam ne sax sëñ Fall doon na ko junj fi mu waxee naa firil na ma alxuraan ak yu demee noonu da ngay gis ne bari na lu muy sant yàlla di net li xéwal gu mu ko defal ci alxuraan
loolu nag gaa yi baax yi dañ ko faral di def ndax suñu borom subhanahu wa taala moo ne woon wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis bokk na ci loolu wax gi mu wax ne mallakani al qur'ana wal fununa man li siwaaya zahzahal anina suñu borom subhanahu wa taala moo amale na ma al qur'an waxaat na feneen tamit ne awrasani llahu kitaaballahi yàlla doondal na ma alquran yooyu yëpp nag da koy nettali ngir sant ko sun borom subhanahu wa taala ci xéewal gum ko defal waaye ci gàttal daal sëñ Fallu sëñ bi moom daanaka ma des naa wax rek na li kenn ci asalafu saalih waxoon ci kenn ci waxoon ne kaana qur'aanan yamshi doon wax ne kookee muy tagg alxuraan ju doon dox la sëñ bi daanaka ma des naa wax ne alxuraan ju doon dox la jikkoy alxuraan la yoroon léppam itam moo ko alxuraan a taqoo woon day mel ni kon xam naa day mel mi ngi bëgg a guddi xam naa sëñ Fallu daa mel daa am jafe-jafe connexion waxtaan bi sax waroon nañ cee teg leneen muy seere yi nga xam ne ñu baax ñi seere nañ ko ci sëñ Tuubaa ñi ci ñoom jamonoon teewaloon ci ñu baax ñi nga xam ne ñoo ne woon fii ci réew mi ak ñi ne woon ci yeneen réew waaye day mel ni foog naa du ci xaj tey ndax daa mel mi ngi bëgg a guddi xam naa boobu muy dañ koy tënk fii bu fekkee sëñ Fallu amaatul beneen laaj ba suba bu ko defee incha allah bu fekkee sëñ Fallu kiiwaat ni ñu ñëw ci beneen pàcc bi xam naa bokk na ci nag li ko xaw a sooxe connexion bi sëñ Fallu xam naa bu doon laaj ci la waxtaan wi dàq ndax ñun moom buñ te wax suñu xelam bopp rek mën naa am duñu wax lu am solo waaye sëñ Fallu daa am jafe-jafe connexion xam naa kon dañuy taxawlu fii rek ba fekkee sëñ Fallu duggaatut ñu bàyyi ko ni bu soobu incha allah ñu dellusiwaat ci beneen pàcc bi